suuf si yëngu montagne safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko dal di gis ne kon suñu borom mi waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax yi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekki sa dubay sax nga tekki ko sa moroom jaam dara du jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma ko ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk ci moom mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam na yoon ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tërbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel na yeneen réew yi musiba dal yi di leen dal ni muy dalee ñeneen ñi lu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla di leen baral loxo bokk na ci lii nit ñi di ganc nit di ay tuux moo nem ay yoon ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy di ngat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ ci ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon trox yi réew mi daañu leen wagis bu ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murid ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jéem laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi Cheikh Abdou Qadir Jilani wala Cheikh Sadi wala leneen duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñi yàlla yónni ci jaam wala ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo tàggat bi leen yàlla tàggat nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba nga ko jëm ko kenn du la faale defub yàlla la ba seen gëm wàññi ko la ñuy weddoo baatin seen gëm wàññi ko ba nga xam ne politique gu adduna waxuma politique gu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne l'islam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique gu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi ñu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu ko def benn kawteef lu dul alquran fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a nam dañoo bëgg a xam ne yàlla amul kàttan bu mu ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu set wecc saxal lii ba mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit bi ku ñu yónni ci àdduna ba mu ci jógee beneen yonent si dootu ci ñëw bi mu ci jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret ba am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba buruulu ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamewul nit ku am baatin ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku buñ ci jógee doonale ne ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi def sa baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon tànk rek ñi nga xam ne seen ngëm àgg ci wala seen xam-xam kooku lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara diina nag
l'islam diiney dund la diiney dee la lu tax diiney dund la amul jenn diine ji ci ñëw joo xam ne organisé na nit ki na muy dund ci adduna ba mat lu dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine ja gi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon yi réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañu daan bind ci ay xeer di bind ci ay dàtti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day gis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw ci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónnee ci beneen yonent mu yónni beneen yonent ba mu muy ak nga xam ne kon diine di leen seetee faral di waxe ñu ne état du enseignement judaïsme dikk ci ndawu doomu aadama tolloog enseignement primaire christianisme ñëw ci adolescence am tolloog enseignement supérieur l'islam mujj ñëw fekk doomu aadama ñor ba xalaat yu bari xam yu bari l'islam ñëw indi alquran muy ànd ak doomu aadama yi ba sadi di nekk ba sadi tax ñoom duñu ko dépassé mukk lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf di doomu aadama di jullit moo nose ko nga xam ne l'islam ak alquran mu ngi mel ne kéemaan yi ci yàlla saxal muy asamaan nga xam ne du dañ mukk dara mënu koo dindi jant bi nga xam ne ba faw muy fenk ci di towal fii nga xam ne pexel doomu aadama àggul ci jëlee ko fi noonu la alquran mel ak yeneen yu ko gën a yéene yu ko gën a diis gën koo xoor ëpp ko kàttan noonu la alquran mel kon l'islam bu ñu seetee bu ñu dellu see léegi ñu gis ne problème yi doomu aadama yëpp résoudre na ko am na problème yu bari yoo xam ne doomu aadama dina ko jàppe lu insoluble lu kenn mënu la teg ci dañ koy contourner wala ñu romb ko fi dem l'islam day teg ci woon na ko bu yàgg li ñu toppatool alquran nag moo leen yóbbee loolu leen ndax yàlla mi xam doomu aadama liggéey ko ni ma waxee woon bato bi sànq ci misaal lay indee lépp ci l'islam léegi ba tey ñu dellu kon ci dugg ci vingtième siècle tey jullit rawatina xale bi soog a jóg nan la war a gànnaayoo di ci jiitu mën a yar ndax yar xam nga ni fi mu tàmbalee jiitu na sax bi nit ci am xel jigéen tubaab yi ba ci maintenant 18e siècle les gens commencent à révolter bandaat yi ñuy bandel lii ngir jubbanti kër yi ak yeneen jëfandiku yoo xam ne dañ koy jëfandiku ci jëmmi doomu aadama ngir bëgg koo melal nangam xam ngeen ni loolu lépp bokk na ci yar ci jëne Abdullah ibn Abbas booba xale si ndaw la di lekk ñi mu tiima ndab ni fu mu gis lu mu bëgg rek ci kanamu ku mu mën a doon mu tàllal la fam ba fab loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam téye la fam teg ko ci kanamam ne ko kul mimma yalika te xam nañ ne booba bu fekk xel amagu ko waaye kon yar dafa war a jiitu sax xel yaru l'islam ci rawati yar nag na nga xam na ngay yare ndax l'islam ci boppam dafa am ay méthodes yoo xam ne moom lay yare mag ñi ci nekkoon dañoo sàgganul woon ci dara ci lu jëm ci l'islam dañoo jeexaloon seen dund yëpp ci jàng l'islam nga xam ne kon boo gisee xale boo xam ne dafa xëy nekk ci bànnee xam jàng ñaari at wala ñetti at ba juróom benni at li mu doon jàng ci école la daan na jàng ay histoire ak géographie ki science ak mathématique ki lu kenn xamul xam tuuti ci l'islam ñëw di dal ci seen kaw di weddi li ñu defoon ree dana la jàpp waaye dañ ko yërëm wax ji ma wax moo ma gën a dugg moo ma gën a jëriñ dama tee nga xam ne kon yaru l'islam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn xale lu góor boo xam ne dafa ñëw ne ko man de dama lay tawat sama jàngoro mu ne ko sa jàngoro lan la mu ne ko man daal loolu ñuy wax mooy dama ko bëgg lool te mënu ma ko bàyyi mu ne ko waaw ndax bëgg nga ku ko def ci sa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko nit ñi tam amul kenn ku ko bëgg ci sa yaay ndax bëgg nga ku ko def ci sa sœur mu ne déedéet bëgg ko kay mu ne ko nit ñi tam bëgg nga ko def seen sœur ndax bëgg nga ko def sa bàjjan mu ne déedéet ah nit ñi tam kenn bëggul ko def ci ndax bëgg nga ko def sa tante mu ne déedéet ndax bëgg nga ko def sa doom mu ne ah yàlla tere bëgguma ko mu ne ko nit ñi tam ñoom ñëpp a ko bañ nga bañ ko di ko def nit ñi dal di fab loxoom teg ko waa ji ne suñu borom laabalal xolam bi te sellal ko te def ci moom ragal yàlla waa ji nee na bis ba ma fa jógee ba suru jonn yàlla tey waxtu woo xamee ne sama xel ngi bëgg dem ci lu demaloon ma fàttali ko lu yonente bi waxoon mel ne leer ma dugg goo xam ne damay dal di bañ loolu yi gis nga di muy yare sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne benn bis ku ñuy wax Zayd ibn Sa'na bokkoon na ci fóore yahudi yi borom xam-xam yi yahudi yi
xam nga yahudi yi ni ñu nekkee woon ci li wër Madina bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkee sallallahu alayhi wasallam leboon na ko ameel ko bor bu dikk fekk ko mu toog ci saaba yi sidna Omar dend ak moom yahud bee ko nekk li nee na ma dal di ñëw boole kaal ak yonente bi ak mbubam poñe ko xëcc ko ba mu geesu ma xool ko bët bu ñaaw bu aay bëtu mer ak jëppi ne ko Muhammad da nga ma dul fay sama bor bi yéen waa kër Abdul Muttalib nit ñi mën a téye bor ngeen da ngeen a dëng nee na Omar bul Xattaab xool ma bët boo xam ne bu doon xeej sar na sama dënn bi ak sama xol nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom dal boo xam ne mel na dara xewul ànd ak sagoom ak tekkeeral jooju mu ne tekk dara yënguwul ci moom dara raful dara jeexitalul ci moom mu ne Muhammad dal di gees Omar ne ko man day maag yahud bi ñëpp li ñu gën a aajowoo ci yow du lii nga def li ñu gën a aajowoo ci yow mooy nga digal ma fayin wu rafet nga digal ko fayiku bu rafet geesu waa ji nag yow bi ne ko yow sa bor bi ëllëg laa la war a fay waaye nag Omar demal boo demee nangam ji ma ko amee na nga ko fay te nga natt ñaar fukki àndaari tàndarma nga jox ko ndax bët bu aay du la ko xool bët bu ñaaw du la ko xool bët bu jéppi bi nga ko xool li nga gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare nga xam ne kon alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale lislaam daf noo xamal na ñuy dund ci àdduna ak sunuy mbokk ak sunuy noon ak sunuy dëkkaale ak sunuy kilifa moo xam kilifa diina la wala kilifa aada la wala kilifa lu mu mën a doon sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko mu ne bi nga xamee ne yahud boobu xamal nañu ni mu nettalee ne lu ñu tuddee xurriyati ak maanaam liberté ngëm lu la neex te nekk ci biir jullit ñi l'islam sàmmoon na ko l'islam lu muy doon diine ji sell ñi nekk ci biir l'islam diine ju leen neex mënoon nañ ko professé te l'islam du leen gêné du leen xasal diine boobu du leen waxal dara ndax xam nañ ne boo fa yàggee it da nga daal di gis ci l'islam rafet yu tax loo jàppoon nga bàyyi ko dugg ci l'islam loolu gis nañ ko ba tàyyi nga aj la l'islam ku bëgg jàmm la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fitna day nelaw ki koy yee yàlla bu yàlla nelaw doo say bët maanaam yàlla boo nelaw maanaam fitna day nelaw nit a koy jekk rek yëkkati ko waaye képp kuy jekk fitna yàlla boo am jàmm mooy loolu la ba tax nañu ne jullit ñi buñ xasoo ba jaayante kenn mbooloo mi dal di war ba ci ku rebelle wala ngay woo ne da nga bëgg ñu teg ci keneen jële ci kii fitna jooju nga jekki képp ku ci dee yaay gàddu ba kanam l'islam jamono léegi ñi ulama yi dañuy wax naan diinun wa dawla dëgg la waaye ay woro ak waroo ngi ci biir ak waru l'islam ci boppam nit mën na ko profiter ak fu mu mën a nekk l'islam mu nekk état di état wu l'islam dafa fekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam am ñi ko topp nécessité la woon ndax yàlla daf leen a santoon ñu tasaare diine ji te ñi doon tëb di yàq diine ji te jaarum ci kaw yoon ñu yar leen ba ñu ne duut ba jàmm nekk waqaatilum hatta la takuna fitnatun wa yakuna diinu lillahi xeexal ak ñoom ba kenn ku nekk am liberté diine bi la neex nga dugg ca loolu la jihaar teg ci woon waaye li ngeen li ñuy tuddee zummi ak muahad yi bépp réew boo ci xam ne bii dem nañ ba wóolu loram nit sañ fa jóge te duñ la wax dara duñu xeex ak ñoom lab yi nga xam ne dañoo génnoon réew yi ñu nekk ci àll bi di jaamu l'islam dafa tere woon ku leen rey wala ku leen wax dara lu ñaaw wala nga def leen ko loolu lépp jàmm tax kon l'islam jullit bi mën na nekk Amérique mën na nekk France mën na nekk fu nekk feek néewuñu ko sa diine ji doo fa ko professé rek bu boobaa nag na ko dee gënal dund na ko biir suuf gënal kaw suuf waaye nag feek ñu ngi koy bàyyi mu di ko def l'islam mu ngi mel nekk ne ndax gis nañu état yoo xam ne tudd nañu leen état islamique waaye dafay xew ñun bëgg mu am ci suñu réew mi bu ngeen seetloo seen xel xam ko kon nag l'islam dañu bëgg ñu xam ne bu nekkee état wu réew bu ko nekk yëpp jullit ñi moom la leen war nañ ko xam moo di jaamu seen borom rek ba kenn dox tere leen ko li ma waxoon ne tere jaam bi war na koo xam ni mun na sayee yéen ci baat bi def na waaw kon de def na l'islam def na charte bépp waajur
nga yar sa doom boo ko yarul bu yamal xiyaamee da ngeen ko layoo bu la yeyee lépp luy bàkkaaram ñu fab ko teg la bu doyul ñu fab lépp lu doon sa tuyaaba jox ko war nga koo jàngal itam l'islam boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la war nga koo dimbali ndax jullit ci boppam l'islam daf koo sant mu former famille boo xam ne bu seen lay doon boo xam ne dañ fay waxtaane yàlla di ko dugal ci bopp nit ñi di fa xamle lu bon di ko wattuloo nit ñi borom kër bu nekk war na ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nit ki yiliful kenn nit yilif na ay cëram mooy liñ ko sàmmaloo ëllëg dana layoo cër bu ci nekk bu fekkee ne am nga jabar yéen ñaar dong rek ëllëg daañu la laaj na nga doxalee moom bu fekkee ne am nga doom daañu la ko laaj bu fekkee ne am ngay surga daañu la laaj ëllëg na nga doxalanteeg ñoom jullit bi bu fekkee ne fexe ba famille am nekk famille bu sell bu wattandiku yu bari ñu war a wattandiku yépp bu jublu ci fonk diine di ko doxal na mu waree di dox lu baax di ko wax respecté ñëpp am yar am teggin yéene ñëpp jàmm da nga am tuyaaba joo xam ne day mel ne tuyaaba yonent ñi nga xam ne ñoo fekkoon adduna bi lëj ñu lijjanti ko yar nag aajo woon nga xam jamono bi xam yi yàq su muy jógee ak na muy yàqee xam xew-xew yi xam romb biddiwi asamaan yi na muy jeexitale ci kaw suuf si ni muy jeexitale ci garab yi ak njumi ni muy jeexitale ci xoli nit ñi ba di leen xiir ci lenn nga gis foo jaar léeg-léeg nit ñi mel ne dañoo xabtalu am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa mel ne loolu dafa xew te nga mu wër pàcc suuf yëpp foo dem teg ko fa te duñ xam lu ko waral te nga xam ne taasir ba mu nga jóge ca kaw te xamuñu ko yarekat bi war naa xam yooyu xam itam la koy faj xam la koy saafara bu fekkee nit ki yare ne noonu famille am di nemmiku ñi mu yilif ak i xaritam di leen jëlee ci lu bon di leen jëlee ci erreur di leen dugal ci lu baax di leen dugal ci njub dana jëriñ société bépp bu boobaa dana am yoonu société bépp xaw nga xam xale yi mag ñi war nañu jaxasoo xale yi ndax xale yi fi mu nekk xale yi yàpp nañu mag ñi itam wan nañ gannaaw xale yi nit ñi ittee woo nañ soxla yu bari ba nga xam ne talatuñu lool fàtte nañu devoir bu gën a mag te moo di yar sa njaboot mooy li njëkk a war mooy li lay naajeel gis penc ba da nga taxaw ñu ngi la laaj lépp na mu demee boo ko deful njàng mi doom ji war nga koo jàngal jamono bi nu nekk lépp la war a jàng ba mu jàngee lislaam fiq tawhid tasawuf ba xam ko war na jàngal langue yi nga xam ne ñoo dominer monde bi yépp ngir mu xam ne xew ci adduna bi war na jàng français war na jàng anglais war na jàng espagnol bu ko mënee ak yeneen nag yépp waaye nag ñu def ndànk ndax lu ñuy wax intellectuel ñaar la assimilé ak assimilant nu fexe nekk assimilant te bañ a nekk assimilé moom day nekk nit koo xam ne du am les pieds sur terre day nekk koo xam ne inadapté ngay doon benn nga am complexe boo jàngee ba ñëw da ngay ber sa kër ak sa jabar tubaab wala yaa sa jabar ku nu mu mën a doone nga daal yéen nekk seen kër doo dimbali kenn doo xam li nit ñi nekkee doo waxtaan ak ñoom doo jaxasoo ñoom doo métit doo seeni métit doo def daal di amee sax xaj bu soxar daal di bind ci sa buntu kër attention c'est un méchant ndax dugguloo ku ñëw fi yow doo jaxasoo nit ñi war nga réew mi war nga borom réew mi war nga diine ji islam war nga yàlla war yonent bi ndax alal yi nga xam ne moom la jàngale woon di fay ñi lay jàngal banque yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon tabax yi ñu tabaxoon loolu lépp xaalis la nga dem jëriñoo ko jàng ba am xam-xam jëriñoo kenn loolu sa bopp rek boo si jógee di def ay critiques yoo xam ne yu fondé wul ci société bi fekk ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg nga yàq seen der wala ngay sikkiloo nit ñi ci li ñu nekk gis nañ ay nit ñoo xam ne dañuy wër di wax naan daara yi ñu formation yi ñu leen di formé baaxul buñ ci jógee ëllëg ci biir benn ñu nekk ay apprenti di taxawaalu wala ñu nekk ay moodu nekk Italie wala France di lakkal nit ñi mu di ay buñ ko seetee mooy ñuy wax ay inadapté la ñuy doon ndax buñ ko seetee ñuy ci ay moodu li ñu jëriñ réew mi li ñu indi ci réew mi ala xam ngeen ne réew mi gëj nañoo am nawet bu dul woon ñooñu daanaka réew mi daanaka tax xam ngeen ne Sénégal daanaka amul dara fonctionnaire yi sax amuñ daanaka lu ñu leen fayee ba mat ba gouvernement daal di obligé malgré li def ay départ volontaire moodu yooyu ay somme yu am solo la ñuy indi ci réew mi seeni wajur bu dul woon ñoom ñu ci muranke ndax bay lañu xamoon xamuñu woon yeneen i métier te mbay mi ku nekk xam na ne doxatul nawet amatul buñ seetee ñu jaar ci daara yi
ñi nga xam ne jaaruñu ci daara yi jànguñu woon lu dul tubaab fu ñu àgg ñi jaaroon ci daara yi àgg nañ fa ñi jaaroon ci daara yi am na administrateur civil am na ay ministre am na ay médecin am na ay lépp te lu ci nekk mën naa cee teg sama baaraam ne leen nangam ak nangam kon daara day defar waaye du yàq am na nag lu ñu war a seet am na loo xam ne mel na ne aw xas la ci réew mi moo di xale yu tilim salte sol yëre sol ay sagar di taxawaalu ci mbedd yi di dem ci jàkk yi di ramasser dàll yi di jaay di taxaw ci feu rouge yi di lakkal nit ñi ñi jóge bitim réew bu ñu leen ñi ngay gisee noonu Sénégal aw saaga la waaye nag ni ñu ko war a saafara nañu topp ñooñu ba xam fan la ñuy jànge kan mooy seen kilifa kan mooy seen sëriñ ñu jéem koo teg ci yoon nga xamal ko ni mu war a def noonu loolu mooy jubbanti loolu mooy defar waaye am na daara yoo xam ne jël la na barkat alxuraan bu ma waxoon sànq ne dana xet lim réew waaye réew lépp la ràndal seen yi am na daara yoo xam ne nit doomam daf koy tëb ba nekk délinquant ñu yóbbu ko ca daara ja dana fa jëlee xam-xam jëlee fa yar ba noppi bu dikkee jëriñ ay waajuram yaru lislaam nga yar ko sa doom mooy tax bu ëllëgee boo dee ba jóge fi sa bàmmeel dara dootu la fa fekk ndax sa jëf jeex na mënatoo jëf ñaan nga di la fa fekk boo ko yaru lislaam alal ji la fi bàyyi mu def ko ci lu neexul yàlla mooy bu mu ca mooy lu mu ca def lu neexul yàlla bàkkaar ba mu ca am yéen a koy séddoo ndax yaa ko dimbali ba mu mën a def loolee waaye lu mu ca def ci lu baax moo koy moom ndax ba nga koy dajale amuloo woon yéene yi def ko ngir yàlla da nga ko defoon ngir sa bànneexu bakkan ak ngir foo gëree woo ko jullit ñi nañu xamante miinante jàppoo di benn loolu la leen lislaam sant kenn ku ci nekk na nga xam liy metti sa morom li ko manqué fu muy juume bu njëkk wax naa ne mag ñi niñ daan yare xam ngeen ne léegi yar nekkatul ci kër gi nekkul ci école bi mbedd mi waxi nopp bu njëkk fa ngay jànge mbedd mi ngay jaar ba nga ñëw ci kër gi fépp yar baa nga fa boo nekkee ci fa ngay jànge jàngalkat bi daf lay yar te li mu lay wax moom lay def te boo ko xoolee naw ko ñee ko respecté ko loolu ci yar la bokk li mu lay waxal itam boo ko déggee da nga wute keneen koo xam ne jaarul foofu boo jaaree ci mbedd mi di jëm kër ga boo fi defee lu dul noonu mag mu la gis sañ na laa dal ci sa kaw ne la yàq sama doom laa yemale léegi boo ko defee ñu yóbbu la police boo àggee ci kër ga doo fi fekk lu dul sa mag sa baay sa ndey ñoo xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo yàqu ñoom ñëpp ñu sàggan lañu kenn boo dee bu ñoo te ñooñu ngay roy xale bi ci màgg rek na milieu ba mel lay mel bu ko defee nga xam ne kon yàqu gi mu ngi ci téere yi ngay jàng mu ngi ci film yi ngay seetaan mu ngi ci mbedd mi ngay dox mu nga ca classe ba nga nekk fan la nit ci defaroo kon fan la xale bi yaroo amul kon bokk na ci li l'islam sant nit ñi nañu yaru ba noppi xam nañu yare ñu boole seen bopp nag bañ a nëbbante bañ a réerante bañ a añaanante bañ a xeexante ci seen bopp bañ a xëccoo loolu l'islam santaane wu ko l'islam dafa ittewoo société bi ngir mu créer société bu seen li ñuy wax alxisba bi l'islam rek ko njëkkee alxisba muhtasib gouverneur a koy fal day dem ci marché yi bu gisee marché mu ñuy jaay te jaaduwul mu daal di koy sañ a kos ak almet teg ca wala mu daal di koy fab jiigal ko ci dex bi wala mu daal di koy yeenu ba ca àll ba mu daal di ko fay teg xotti ko yàqate ko bu doxee ci mbedd mi gis kuy def lu warul wala nga sol lu jaaduwul wala nga comporté noo xam ne yorul mu dal ci sa kaw te bu nee police ñëw leen fab ñu daal di ñëw jàpp yóbbu xisba dana jaar bi ci romb buntu kër nit ñi di xool li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo képp koo xam ne kii benn ngay def xëcc nit ñi mooy nga di li ngay jaay yaa ngi koy njar bu dee meew ngay jaay nga def ci ndox wala lu périmé muy ay garab wala muy ñam bu ñuy lekk conserve yu mu mën a doon mu nekkee noo xam ne lii kenn waratu koo lekk ñoo koy seet bu ca gisee loo xam ne lii di noonu te dafay am ñuy topp ci moom lu mel ne ay alkaati waxtu bu ko gisee dindi ko loolu lislaam ko njëkk a saxal ci àdduna te lu mu ci jublu pour am sécurité peuple musulman yi ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi ndax l'islam ni mu protégé jullit ñi noonu la protégé ñi dul jullit te nekk ci biir xeet li ci biir jullit ñi Seydina Omar daan wax ne mbaam bu doxee ci yoon ba ñax fakkatal ko wala doj maragal ñu laaj ma ko yomal xiyaam kon moom gannaaw bi mu nekkee amirul mu'minin nga xam ne mooy xalifa bi gis na ne lépp loo xam ne li sécurité doomu aadama yi la moom la ko yàlla laaj ëllëg war na ca taxaw buñ seetee jullit ñi nga xam ne ñoo fekk sallallahu alayhi wasallam ñi leen topp ba ci Omar ibn Abdul Aziz
maanaam biñ maandu woon amul benn gouvernement suuf ci ñi woote développement boo xam ne maandu bi ñu maandu ak ni ñu jërañe woon nit ñi ñu yilif ak ni ñu leen respecté woon ak honneur bi ñu leen joxoon ak teraanga bi ñu leen joxoon ak ni ñu respecté woon ci ñu def yëpp amul ba léegi fenn koy def jànn wàllaatam kon lislaam jiitu lépp lu doomu aadama ñu ci kaw suuf di ko jàngale leen njëriñ lislaam ko jiitu te boo ca weesoo fa lislaam su ko lislaam yemale yàqu-yàqu dal di ñëw bu yàggee nekk ci ci baax nar leen ko teg te du ko dellu mu teg ko ci seen kaw bopp ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu mooy lan ñun de yàlla nu moom lu ko soob jëfandikoo ci noonu nangu nañ ko dañuy dellu ci moom ëllëg rek muy seet ni nu nekkee woon fii ci adduna ji ñu indi woon lu mu def xawul tax mu def ko benn mën nay lu gën ci man ndax gannaaw jullit moom dëkk sax du ko jam ci tànkam mu muñ ko xam ne dogal baa lu dul mu faxas bàkkaaram yépp kon jullit du perte ci lenn lu ko mën a dal lu mu tiis bu xamee ne yàllaa ko def rek mu teewal loolu ci faram muñ ko mën na gën jaamu yàlla téeméeri at ndax yàlla dana seet nit ci xam ne ku lott la ci jaamu yàlla sawarul dara ci jaamu yàlla mu teg ko jàngoro wala mu teg ko lu mu doon lu mu bëgg te amu ko wala mu boole koog ay nit ñoo xam ne daf koy xiir ci ñoom ñu nekk ay noonam di ko xor ñooñal loola du tàggoo moom ba far bàkkaaram yépp ba yëkkati darajaam ca kaw yemal xiyam mu daje doomu aadama yi siggi ña ko dàqoon a jaamu mu raw leen ndax ne yemal xiyam ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen métit ci adduna bu keroogee bu leen di fay nga du doon lu ñuy mën a natt wala lu ñuy mën a meetare wala lu ñuy mën a wàññi dañ koy jóor rek te kenn du ko peese bu keroogee doomu aadama bi gën a njéejoone ak a neexoon ba ma nekk ci adduna ñu fab ay siso di siso sama yaram wi ba lépp jeex lépp di ay nox yu ndaw ndax bari yool mi ak tiisu denc bis denc ba ni ñu ko fanqale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan misaal toujours adduna ak alaxira am na benn jigéen boo xam toujours mu ngi leen wan ne njëriñal alaxira moo gën njëriñal adduna ndax ni mu koy waxee toujours rek naan daray adduna jarul daray alaxira benn jigéen boo xam ne dafa amoon rab dafa daan daanu di say mu dikk ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama ko bi nga ñaanal ma bañatee daanu mu ne ko mën naa la ñaanal nga bañatee daanu waaye boo continuer muñ loolu daañu la fay ëllëg yow ma xam loo xam ne dana sedd sa xol te sa morom yeneen yi duñ ko am mu ne kon nangu tànn naa muñ ngir alaxira gën adduna ndax adduna jarul alaxira waaye ba tey danaa la ñaan loo kon bu ma daanootee bu ma xawitu mu ne ko loolu danaa la ko ñaanal nga gis nit koo xam ne dafa am tiis bu ko dal mu metti mu ñëw di ñaan loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir suñu borom teggi tiis woowu mu ne ko xam nga lu mu la ko tegee mu ne ko déedéet mu ne ko soo mu ñëwee suñu borom dana yëkkati sa daraja yawmal xiyaam bu la neexee nag ma ñaanal la loolu dañ nga xam ne kon toujours daf daan xemmam loo nit ñi yoolu àllaaxira xam ne ne adduna du dara ndax nit ki bu dajale woon ba moom adduna ak li ci biiram lépp xamul tey lay dee xamul ëllëg te bu dee perte ko te ni ma ko waxee woon tànk ci nit ki bu tëddee ci lalu dee am lépp lu mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sikk loola lay gën a ragal loola lay gën a seexlu loola lay gën a bañ ndax li mu doxoon digganteem ak borom xam ngeen ne xol day ndab la te lenn ndab dong la doomu aadama amu ci ñaari ndab lenn rek la ci am ndab li lu bon bu ñëwee ci lay dugg lu baax bu ñëwee ci lay dugg kon nag am na ci melo yoo xam ne ak jikko yoo xam ne ak jëf yoo xam ne mu ngi mel ne safara ak ndox day ni ñuy tëlee bokke lenn ndab noonu la bëgg àdduna ba mu jeex ak bëgg yàlla ba mu jeex noonu lañ tëlee nekk ci benn xol ndax yàlla danaa di wax ne ñetti néeg rek la am ci àdduna ñetti néeg rek benn néeg bi mooy kaaba ga masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam maanaam masjidul haram al masjidul haram kaaba gi nga xam ne suñu borom ne tudde ne ko baytullahi walillahi ala nnaas hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila nga xam ne ku fa dem sa sellal sa aj far lépp lu ko jiitu waaye ci kaw na nga ko sellal na yàlla rek tax nga dem bul dem ngir puukare bul dem ngir am turu Allah ji bul dem ngir boo ñëwee wuuteeg ñeneen ñi ci def na nga dem ngir yàlla rek xam ne farata la jëm teg ci sa loos nga fas ko yéenee matal li nga xamee ne bu julli jotee da nga war a jàpp julli ngir mu war a génn sa baat lu dul noonu ñu laaj la ko ëllëg nga dem aji ngir loolu sa bàkkaar yi yëpp jeex na suñu borom far na ko naka noonu la gàddaay naka noonu la tuub dugg ci lislaam mel ñu ne kon ñetti néeg yi néeg boobu mooy néeg bu njëkk ñaareelu néeg yi mooy jàkka yi ñetteelu néeg yi mooy xolu doomu aadama xolu doomu aadama nag bu doomu aadama bi xamee ne fii néegu yàlla te leer yàlla daf ci war a dugg
te leeri yàlla ak xalaati seytaane mënuñoo ànd ci lenn benn xol ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo bokk benn butéel dana sàmmoon teeg yu bari ndax xol mooy cër bi nga xam ne bu ñëwee cër yëpp yi bu yàqoo cër yëpp yàqu borom xol bi nga xam ne dafa leer ba mel na jant bi ñaari rakkaam moo gën téeméeri junni rakkaay keneen ki nga xam ne xolam àggul foofu mu ngi mel ne sondeel rek borom xol bi mel ne sondeel moo tax ne borom xol bi mel ne aw xal rek wu ndaw kooku itam moo gën ci def xam ngeen alquran ngi wax yawma yaqulu munafiqun wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum fa idha raja'u wara'akum faltamisu nuran fadribu baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'akum an-nar hiya mawlakum bi'sal masir bis ba nga xamee ne naafiq yu góor yi ak yu jigéen ñi daañu xool way gëm ñi gëmoon yàlla dëgg-dëgg ne leen ay walbatiku leen jàkkaarloo ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñu jaar jaamu yàlla ngeen sàkk fa ak leer ni ñu defoon dagam doomu aadama day feebar ba toll ci diggante boo xam ne yëkkati loxoom rek ngir ñi ko toppoon am lu leen neex wala ñu am yaakaar daf koy të yëkkati loxoom rek daf koy të rawatina ba mu deewee ba ñu suul ko ba yaa seey ba mu dekk yomal xiyam ba taxaw ba jëm ca bis penc ba na muy delloo ci àdduna xam ngeen ne fontoon yi foofu la mën a yem irji'u wara'akum faltamisu nuuran dellu leen ca seen gannaaw dellu leen àdduna ngeen jaamu yàlla def ni nu defoon ba am leer yi nu am fadriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu suñu borom dal di def miir bu tal bu weñ seen diggante naafiq yooyu gisatuñu borom ngëm yu mag yooyu la miir boobu am benn bunt rek boo xam ne ci biir bi yor na ne yàlla fi nekk waaye róo min qibali azaabu geneen wet ga nag mbugalum yàlla rek fa nekk yunaadunahum alam nakun ma'akum bu ko defee naafiq yooyu di woo borom ngëm yi tey dimbali leen du noo dëkkoon ca adduna du noo xaritoo woon du noo daan ànd du noo daan defi du noo bokk nangam du defoon naa la nangam du mas na noo def nangam alam nakun ma'akum qaalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharuur dëgg la noonu bokkoon nekk ci àdduna ñii leen demee woon demee nii waaye nag yéen a dugal seen bopp ci fitna ju màgg ji kat lii yéen a ko yóbbee seen bopp ba nuy jaamu yàlla gisoon ngeen ñu bi nuy wattandiko li ñu tere giseen ngeen ñu bi nuy sonn ngir am yërmande yàlla ngir am leer gi tey giseen ngeen ñu ngeen lànk walbati ko feneen bu leen ñu fooye kat buñ leen wuyu ngeen di ñi da rek naan damay nekk ba mag tuuti wala léegi teel naag bala may jaamu yàlla négal lii danaa ci jëm damay nekk ba beneen yoon wala tey daal aw ma jot damay nii yooyu war leen watarabastum wartabtum ba loolu indi ay sikk ci seen xol waxaratkumu lamaaniyu seen mébét yu yàgg yu gudd yu bari yooyu war leen nag yooyu leen nax xataa jaa amrullah ba mbirum yàlla nag dikk waxaratum billahi alxaruur seytaane warkat bi war leen fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru kay moom du ñu nangu ngeen jot seen bopp lenn bu ngeen moomoon adduna ak li ci biiram ci wurus ak xaalis ak jamaa it suñu borom du ngeen bëgg koo jotee seen bakkan it suñu borom du nangu mukk laa yox mukk duñ ko nangu duñ leen ko nangul duñ ko nangu yéefar yi nga xam ne kon ñi ñuy waxal naafiq yooyu bokkuñu ak yéefar yi fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladina kafaru léegi ma'waakumu naaru hiya mawlaakum seen kër daal mooy safara te ngeen di sax kat suñu borom teg ci ne ndaw mujj gu bon moom teg ci ne ndaw mujj gu bon la gisal na fii kon ngeen xam ne jullit bi teg nañ ko ci yoon woo xam ne bu wàccul bu ëllëgee du jaaxle foofu waaye bu toppee mébét yu bari yi ak yàqkat yi nga xam ne dañu lay wax li ñu dëgg te du dëgg ak ñu réerale ak neexaayu adduna ak jàmm ji la yàlla defal ci sa yaram ak wërsëg lu ñu la wërsëgal nga topp yooyu yëpp doo dellu sa xel bu ko raadoo loola rek dafay nekk keroog yéen loola rek suñu borom dafa bëgg du nee la kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum jullit melowoo xam ne mu am li gën a neex ci adduna du ko féete fenn du ko tax a jaw ndax xamul lu tax yàlla jox ko dafay cay ragal mbugal ëllëg ndax du mën a motal àq ja du mën a sàmmoonteeg la cay àq yàlla du mën a sàmmoonteeg lañ ko ca sant bu ko lu métti dalee mu am yaakaaru ne suñu borom fàttiwu ba mi ngi may natt kon daf ma bëgg a setal ba ma set daf ma bëgg yëkkati sama daraja yawmal qiyaam
nga xam ne kon amul dara lu koy naqari ci àdduna lu ñëw rek mën na bu fekkee ne gëm na yàlla dëgg te xam l'islam lu ñëw rek day nekk avantage am lu ñëw rek daf koy jëriñ muy musiba mu ko dal muy lu mu bëgg te amu ko muy lu mu ñàkk muy melaw ba nit ñi di ko ree lu mu ci mën a doon rek mu fàttali ko ne àdduna bi dong la te ci lay yem te àdduna lu gàtt la te ëllëg mooy béréb ba nga xam ne boo fa amee lu neex dootu jeex ba mukk boo fa amee lu metti dootu ci jóg ba mukk mu xam ne kon ni ñuy ñaan ne suñu borom yàlla boo def suñu musiba moo ni musiba bu mu dal ci suñu diine na dal ci suñu bakkan wala mu dal ci suñuy mbokk wala ci suñu alal wala ci suñu leneen lu mu doon waaye bu mu dal ci suñu diine ñooñu nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam dëgg ñooy ñaan loolu yar nag waxoon naa ne bokk na ci bu ma nee gannaaw bi nga xam loo ba xam sa diine nga fexe ba dëgëral sa ngëm ma wax ni nga daan daxale ba sa ngëm di digg nga xam ne ngëm mu ngi mel ne bàyyi ma boo yeew wala garab goo jëmbat di ko suuxat di xon di wëgg di sang di rafetal ngëm di gën a rëy ba àgg ca daraja yi nga xam ne ca ngay mën a jël naa ne safara dootu la ñeme daf lay ragal waaye da ngay mën a rabbu ñeneen ak nga alqawlu ma'thur nga xam ne asar la nee ñu nit kattanu ngëmam dana àgg ci buy jéggi siraat xam ngeen ne siraat dafa tiim safara ci boppam day tiit naan ko bis yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'uni aw yutfi'u lahabi yow aji gëm ji gaawal sa leeru kanam yaa ngi fay safara wi nga xam ne mooy safara yawmal qiyaam boo déggee Cheikh Abou Yazid Bistami naan safara wa ca yawmal qiyaam bu ma gisoon dana tiit ba fay te que suñu borom dafa am tekkare yoo xam ne dana àgg koo xam ne dana ko def ci moom muy digganteem ak moom jaam ñi tekkare soo safara ñemewu ko ñi nga xam ne nag ak tarbiyatul badaniya noonu la waree ak tarbiyatul aqliya waree ni ak tarbiyatul qalbiya ak tarbiyatul ruuxiya dafa am tarbiyatul ruuxiya buñ ko dee def dañuy fexe ba jaam bi lépp lu mu gis rek loolu dolli ak xam yàllaam ni Seydina Abu Hurayra ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu fi dem barsàq lu dul nga xam ne kenn ku ne ci ñun rek picc sax bu naawee nga am ca xam-xam yu doy waar maanaam picc sax bu naawee nga génne ca lu la waar loo xam ne dana delloo si dana yeesal sa ngëm yokk ko gën koo duufal gën laa xamal yàlla gën laa xamal leneen lu mu mën a doon ndegam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak li ko yàlla xamal mooy dem banaan bu amee benn bis boo xam ne bii nar naa koo fekke te du ma ca dolli ko xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobale aw kama qaala alayhi salatu wasalaam loo xam ne dana wàññi seen leeru xol lu gën a tëj loolu tax mu ne malaayika yi di dugg ci nit boo xam ne ab xaja nga fa wala nataal rabbaani ñëw xam ci beneen bi ci dégg mooy ñett xaj bi ci borom di yoon ci sabal ci di mooy xaj mer ndax xam nga doomu aadama ñaari jikkoo ko seq yoo xam ne du dañ mën nañ leen a tàggat nag ba mu jaar mu war a jaar waaye du dañ yéen jikko ci xaj la bu ñu gëddee dañuy jikko bi ci def mbaam foofu la mbaam foofu ni moo taxawal taxawaayu bànneex bi xaj moo taxawaayu mer mi ak def lu bon ak soxar ak yéene nit lu ñaaw mu ni nag ne bu xaj nekk yër ma nga yàlla ci gis maanaam kon xol bu soxar nekk maanaam ne bu xaj nekk malaaka bu ko gis maanaam malaaka la maanaam xol boo xam ne soxara la ca leeru yàlla du ca dugg ñu gis ne kon war nañoo sàmm suñu bët ak li nga koy jafe ci xol mën ngaa gis loo xam ne ni dañ ko bëgg defe di ko xalaat te loola nit ci dinañ ko def ci yàlla ñi nga xam ne dañuy def service bu waxee dañuy fexe ba day jox sa diggante ak loolu nan lañ koy defee ñoo ko xam ne ko def xam nga ñi nga xam ne ñu leen ko yaatal rek jàng ñu tere ak ñu leen ci rek koy bon malaayika yi di dugg ci néeg boo xam ne aja dafa wala melo suura la misaal naka loolu mooy melaw adduna ba tey leeru yàlla ci xol boo xam ne bëgg adduna nga def ba tey nga xam ne kon bànneex ak mer di doomu aadama war a tàggat la ba dugg du ko lool bokk na ci li leeral xol tam nga teg ak yàlla te mun teg xar ci yàlla ci sa bopp ci say dëkkaale ci say wajur ci say mbokk ci ñi nga bokk ak léegi boobaa nga soog a àgg ci na xamul ko bu ñu tëgg wala
jaamu yàlla nga xam ne leneen lu dul yàlla amul ci yow cër amul ci sa xol ci dara lu dul loo xam ne dañ ko tëjee woon léegi yàlla yi kese doo xam ne dara la ko ko doomu aadama borom daf ko ci ñaari am sóor ñaari élément c'est-à-dire doomu aadama yàppam deret rek la am na itam ruu yàppam deret li ci minute bi mooy aajowoo lekk koy dundal ruu leneen a koy dundal ruu gi nag bu dund doomu aadama day yëg fii boo xam ne nam waaye day doon fii boo xam ne dana yëg ne dara manqué na ko manque bu doy waar te li ko manqué bu rëy dafa loo xam ne mu doon ko defee benn mën na ko waxee ci caay nit koo xam ne ci problème day dal boo sóobu rek wala sóobu ci tàngara wala sóobu ci po wala sóobu ci coxar caay di rey nga xam ne li ko fiir mu ngi ci moom waaye xamul lu mu doon jàngoro la te jàngoro bi dara lu ruu bi mu wax ni ndax ruu ci borom daf ko bind dina aadami lam ni ruu kon am na lu war a dundee su bokk nag bu yaram di dundee boo dee yaxal yaram ko dundal te ruu bi dundaloo ko da nga yëg bu demee ba àgg ci dégale boobu da nga yëg manque boo xam ne manque na yow xaw nga jëf loo xam ne da nga koy jéem a mëdde kan moomu le te doo xam ne bu doon mu téye la ci loo xam ne doo xam ne mu doon nga ko jëf loo xam ne nit yaay ak xelam wala koy jëfee boo gisee ci loolu dafay dal ci kan daan adduna ak alaaka ndax ci bari day yàq ci adduna bi mu yàq sa alaaka ci lañ ci na sax ba xaru léegi xaru moom koy def li ñu waxee ne nit dina àddoo bay xaru di ko naqari boo dañ ko sonal ba muy xaru moo dindi xel ma ba xel nekk ci moom moo tax muy tànn solution wu xaru mais yeneen fu ñu xaroo yeneen solution am na bu ñu waroon ak ay nit ñoo mën a dugg ci xam loolu borom xam-xam gaa yi nga xam ne ak yooyu la ñuy dañ ko wax waaye rabban yoon yi dañu xam ne nit ci daf fekk am na lu manque ci moom ndax nit balay mat nekk al insanul kaamil jëmmam day mat ruuxam mat jëmmam dund ruuxam dund jëmm sax am na ay làqu-làqu ak i pratique ak i jëfandiku yoo xam ne mën na am lu ca manque muy dem ci mbirum entraînement ba àgg ci koo xam ne dañuy defe ne du neenu kese te fekk na du dara yàlla bindee noonu li ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine moo àgg foofu rek nga xam ne nit ki mën na tàggatu ci dara ba di ca def loo xam ne ki ko xamul day jàpp ne ci li muy def ak njabar la wala leneen la te fekk daf ca tàggatu rek naka noonu la doomu aadama bi mën a tàggatoo ci yoonu yàlla ba àgg ci loo xam ne daañu ko nekk nit sax mu ne loolu mënul am kii day nax boppam wala ñii dañoo dof wala dañoo gëlëm te fekk ne déedéet yàlla ni mu bindee nit moo àgg ci loolu kon doomu aadama du dunde mburu rek bu yaramam dee dund xolam maanaam ruuxam war na dund xiifug ruu boobu yemul ci benn nit ñi dem na ba ci ay état yi lëm gis nañ ne doomu aadama yi ak fi ñu àgg ci xam-xamu adduna ak ni ñu yàggee ci adduna maanaam ndax xeet wu fi nekk fu mu àgg ci xam-xam bi fi jógee fa mu yemoon ña jóg dañ fay tàmbalee di dem ba àgg ci koo xam ne ñi dee woon daanaka juróom fukki at ci gannaaw rek buñ leen yee woon buñ ñëwee xoolaat adduna bi daal gis ñu bari ñu xamul woon yoo xam ne duñu gëm na lii doomu aadama mën na ko te nga xam ne ba léegi day continuer noonu ñu demee ba àgg foofu te loolu mënu leen tax ñu am benn xam-xam bu tax ak genn yewute bu tax xeexoo bi ñuy xeexoo ci seen biir di reyante di boddante ndax li ñuy wax ambition rek ambition yu démesuré yoo xam ne doomu aadama lu mu gën a avancé ci xam-xam lu mu gën a am man-man lu mu gën a am alal lu mu gën a amee kattan du tee mu defee ne moom rek mooy santaru adduna bi moo war a moom lépp moo war a féete kaw fépp ba tax na seen makkaan ak yooyu dafa leen di yóbbu ci nekk ba doomu aadama yi dañuy reyante rek ba saa di taxaw nga xam ne kon doomu aadama am na lu manqué kon am nañu lu manqué loo xam ne mooy tax duñu mat nit ki feeg mu ngi reyante ne baahima yi di xëccoo alal bi ci suuf si di leen jaral rey ngay gis nit ñuy rey pour ñu di leen fay ñuy rey di dem ba nga xam ne nit ci matériel ci bu gisatul dara lu muy xaalis wala alal yi adduna ju teew rek xam ne kon nit daal àgg na fu ñaaw defe ne du mën nañoo dem ci laaj yi waaw wax yi de am na continuer ba faaw nañ ko fii côté la waaye nag xale yi ñoo ma tooñ ndax conférence boo koy def mënoon naa bañ a ñëw tey ndax amoon naa programme
ngeen di toog waxtaan ba jàpp bis bi ngeen d'accord yéen ñëpp ngeen seet na ngeen koy defee ak ngeen koy defee yëpp lu war a am la ah man daanaka ma dara ci jot dara. ñoom xale yi duñu wax waaw ñàkk li ma dégg xale yi sox si mu nekk ñu ngi doon wax te am na sax xale yi ñoom seen bopp ñu ngi binoon benn léegi far benn note bi wax ne xam nañ ne sonn na ci bi ñu gàttal sax waxtaan yi léegi ñoom seen bopp ñoom ñu organisé woon ñoo ko bind mbokk yi itam ngeen baal comme ñoom seen bopp ñi nga xam ne itam ñoo organisé xam itam li war comme ni leen ko waxoon ci diggante nit ak ay àqu dëkkandoo ak àqu jullit dem nañ ba gis ne sëriñ bi sonn na fii li fi nekk ci ay laaj bu commencé mën nañ ko wax ne bu commencé woon 8 heures soo ba léegi fii du fi jógee te koo xam ne ci egg suñu say laaj itam bul yaakaar ne dara moo tax waaye li fi nekk nit foo ñu doon ñëwee ak ni ñu ko tegalee rek lañ ko doon bind dafa bëri bëri boo xam ne jamono moom du ñu may lépp liñ ci mën daal mooy dañ ko jukki ni ñu ko tegalee am na ñu commencé woon sax bind waaye dañ xam ne bind bi moo mënut a sot fooy yi di fi def kaar dañuy tànn ñi nga xam ne rek comme ni mu wax léegi dañuy tànn waaw dañuy tànn nee na benn ba fu mu yeme kon kenn ku nekk koo déggul sa laaj itam nga xam ne ci tànn bi jëlin bi rek la demee ñu commencé foofu waaw beneen occasion nee na koo xam ne sa tontu ñëwul du mel neen nga mën koo laaj ci kaw loolu am na ku doon laaj loolu itam lu ma tax laaj la ndax ittewoo ëllëg la ndax xaqi waajur lu diis la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéemu naa ci ki nga xam ne dafay dund bay mag am ñaari waajur te amul àjjana ci ñoom bu ne aljannatu taxta aqdaami lummuhaati àjjana mu ngi suufu tànki yaay ak baay ku ci ne dafa am xaq yoo xam ne war na ci mu jur bu ko toppalut bu ëllëgee dana ko gis baay bi moom la lépp war yaay ji nag moo gën a sonn mooy ëmb mooy boot mooy nàmpal moom la ñuy saw moom mooy la ñuy yàq nelawam moom la ñuy defal yooyu yëpp ba tax na kon ñu naan baay bi ku mu gërëmul doo am barke yaay ku mu gërëmul doo dem àjjana fekkee nag loolu faat na la ba defuloo ko woon benn ci sa sàggante wala nga nekkoon xaleel nga bëgg a dabaatal nag loo xam ne lii dana mel ne toppoon nga sa waajur ay jëf yu bari la yoo mën a def yoo xam ne mën na laa may bu ëllëgee nga mel ne ci toppoon waajuram ba am ngërëmam benn tàmbaleel ci bu ko fàtte mukk di ko ñaanal foo jullee di ko faral a ñaanal boo mënee di ko wàcceel ay kaamil wala nga di ko sarxeel lu mu gënoon a bëgg nga di ko sarxeel di ko fàttaliku wormaal léppam wormaal ay mbokkam wormaal ay xaritam ku mu soppoon nga sopp ko ku mu daan jaxasool nga wormaal ko loo mën ci lu baax defal ko boo ko defee fa mu nekk dana koy yëpp te dana am ngërëm ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di gàcceel seeni waajur ndax jëf yi ngeen di jëf dañ koy wan seeni waajur ci bàmmeel bi kon boo naanee sàngara wala nga rey nit la qadarallahu wala sama wala nga def leneen lu mu bëgg ñaaw def bu mu mën a doon daañu ŋàbb bàkkaar boobu ba yee sa ndey wala sa baay wan ko ci bàmmeel ne ko sa doom jooju tudd nangam mooy def lii bu ko defee ci ñi mu dëkkal ci bàmmeel yi mu am kersa lool ci ñoom ba sëgg naka noonu boo jëfee jëf ju rafet itam ba ñu am ci mbëg bu ñu ñëwee bu ñu ko koy wan ñi mu dendal ay bàmmeel ñëpp day puukare ci seen kaw wan leen ne am na suñu borom wërsëgale ne ko doom ju baax ju tekki deret ju ay gàcce loolu nag ku ko bëgg na nga yar sa doom yarul islaam boo ko yaree yarul islaam jël naa lim lay ñaanal waaye lu baax la muy def dañ ciy am sawal lépp lu mu def te nga xam ne yar bi nga ko yar kat a tax mu mën lii wala yàlla xiir ko ci lii ba mu di ko def tuyaabaam dana la fekk si kon doom bi yar yarul islaam it fu mu toll day sarxeel ay waajuram di leen ñaanal di leen jàngal alquran di leen jàngal ay lixlaas ak salaatu ala nabi ndax ni ma ko waxee rek jaamu yàlla mooy dund ko roo jaamu yàlla lay dundee roo du dee roo fa mu nekk léegi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko misaalee mu ne ruuxi way texe ñi shahid yi dafa nekk ci joxi picc yu wert yoo xam ne day far ci jardin yi àjjana bu ngoonee ñu dem fanaani ci ay xanaadil yoo xam ne mu nga ci suufu arash ñi amul yooyu daraja ci nga mat jëf itam bu ñu texee ni mu ko misaale mel ne tuyau boo nekkee ci bàmmeel mel ne tuyau buñ sampe àjjana
ba mu dugg si ci bàmmeel bi xam ngeen ne bàmmeel bi moom bu yax yi rappoon ba raaf ba suuf def fii itam ci ko tiim du gis dara ca la mu nekkee waaye la mu nekkee dara wàññi tuute bu la réeree nga seet ko ci kuy nelaw di gént nga tiim ko li muy gént di gis muy lu naqari muy lu neex doo ca gis dara yow noonu mu lay umpe ci nekk ci bàmmeel bi boo ko tiimee noonu la lépp di umpe doo xam ni mu nekkee boo amul gisub baatin boo amee gisub baatin nag bu dee jooy da nga dégg jooy yi bu dee sikkar da nga dégg sikkar bu dee julli da nga ko gis am na jaam yuy julli ci bàmmeel ci barsax da nga gis lépp lu mu nekk suñu borom mën na la ko may waaye mi ngi aju ci jaam bi nam gën a jegee yàlla na xolam gën a leere rek waaye mi ngi aju ci jaam bi gën a jegee yàlla na xolam gën a leere rek kon daal nga xam ne bëgg naa dabaatal ngërëmal ñaari waajuram bu mu ko fàtte mukk na toppatoo ñoom amal na leen wala rek toppatoo ay xaritam toppatoo ay mbokkam ak jege ñaaleem di ko ñaanal di ko sarxel bu ko defee dana am ngërëmam te bu keroogee dana am ngërëmal yàlla kon noonu la rek am na ñaari question yoo xam ne daal ci tontu bi benn lay doon rek bu ci borom déggee mu si nga Fallou Diop ak El Hadj Omar Gueye Fallou dafay laaj ndax dañu wax ne weer yi mën naa nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ëllëg ñu koy gis ko kenn kii tam di laaj ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi pour di sukkandiku ci seeti jullit yi masalan koré gi istilafaat yooyu ci am xëy na ci koor ak koor yi ndax mën nañ cee sukkandiku ci yooyu ci affaire gis weer yi ndax mën nañoo sukkandiku ci satellite yi wala léegi waaw laaj yooyu xam naa ndax ku nekk da ngay itteel ngay laaj nit ki dama xam ne koor itteel na ko koor ci diine la wax ji gàtt lañ ci wax ndax ñoo ngi jàngale fële ca jumaa ja fiq lañ fay jàngale ak tawxiid fiq moo àtte yooyu yëpp li ci ulama yi wax dañu waru yetihu nahaaran lil qaabilati weer yi bu ñu ko gisoon ci bëccëg bi bu feeñ ci asamaan si duñ ko jàppe ne tey la feeñ day mel ne bu ngoonee rek ci bis bi la feeñ bu fekkee ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am mu nga xam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la moo xam ñaar fukki fan ak moo xam fanweer bu ñu gisee weeru ci bëccëg bi bis bii moom ci ramadan la bokk ba jant bi sopp bu jant bi sooy rek li soog konte ne feeñ na kon weeru yetihu nahaaran lil qaabilati weeru feeñ ci fukki fan ak juróom-ñett xam ngeen ne weer gaawul di jëf ci asamaan si moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si asamaan dafa wër suuf bu ñu ko seetee ci ni ñu koy mën a gisee ni dañ naan ci sunu suuf itam boo fi bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fëll foofa asamaan la ñuy gis asamaan moom moo leen tiim booba ñoo bu ko defee ñooñu mel na ñun noo nekk seen suufi tànk ñoo féete suuf ñoom ñu féete kaw ñu comme ni mu mel noonu ci noonu léegi weer wi ak sowu xam ak sowu jant bi bu ko jant bi jiitoo tuuti rek bu feeñ xam nga ne weer wi jant boo ko gën a gaaw dox ci ni ñu koy gisee bu fekkente ne weer wi feeñ na tey nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee feeñeeri jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti mu mën koo gis ndax leeri jant bee taxaw gisuñu ko bu ëllëgee li ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari jant bi dana so weer bi nag kawe ak si bi sax moom ci ndax jant bi daf ko gën a gaaw ci lay gën a fese gën a rëy bi fi nekk ba lëndëm bi gën a am mu gën a fes gën a mat itam gën a rëy di ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day tollu fii di gën a mat di ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génn bi fële ñooñu buñ tolloo ci nga xam ne am na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñaar fukki guddeeg juróom-ñeent nga xam ne jant bi jotaat na ko foofu la ko njëkk a jotee bu ko njëkkee so ca ñoom weeroo feeñ buñ ko gisagul ñun jant bi daf koy gën a raw buñ ñëwee ñaari bu tee ëllëg saa bi gën a bari jamono moom lañ koy gis kenn néewul fu mel ne màkk wala fu gën a sori buñ ko gisee rek war na noo wari ci ëllëg sa wala buñ ko gisee rek war nañ koo gis déedéet sharia nanguwul tanjim maanaam kii nanguwul astronomie nanguwul météorologie yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu bi ru'yatihi wa aftiru bi ru'yatihi na ngeen seet ba gis ko gis bi itam bu ñu juum xaddis damay wax ne dana nax ñu bari xaddis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am l'islam dafa def tatawur ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation mu di leen yar ba nga xam ne ba àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu bu fekkoon ne dafa fekk xeet bu civilisé mu tàmbalee ca kon xeet yi gën a suufee duñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam dugal ñi nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara bi ñu di seet a seet ne sàngara dugg na ci biir dundug araam yi ba nga xam ne bu ñu tëbee tere ko benn yoon am na ci ñoo xam ne dana fis ci ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala mu murtat sax daf ko def par étape
ne bu julli jotee bu waxtu julli jegee bu kenn mandeetu nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi wala nga naan ba mandi waxtu julli jot mu wóor na ne balay waxtu wooy jot dana fekk sa mandi te reet ma lépp bi sa may woon na ko di dem ba keroog bi mu naan إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون muy ñetteelu étape bi mu soog koy tere naka noonu itam buñ seetee xadis yi ci bari li tax xadis beneen xadis di ko mën suuxal alxuraan di ko mën suuxal xadis bu mën na wér ba noppi di ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko mu dem ba weesu ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek mës na ñëw ne ko man gis naa weer mu ne ko gis nga ko ba mu wér mu ne ko waaw mu daal di lay dow waaye nag di suñu jamono ji dem nañu ba sallallahu alayhi wasallam saxal yeneen condition yeneen sart yi mën a tax ñuy wari fi nga xam ne dafa ubbi téere xadis rek xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbi dana xam li ñu wax rek waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi jàng usulul fiqh yi xam xadis bu ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon ak na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar xamloo ko doo mën a jëriñu ci xadis buñ seetee ci atte l'islam yu ci bari dafa def tatawur jëlale naa ne ni Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu waxee woon ne taxadisu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdathu min al-fujuri waaye Shurayh mi nga xam ne moom la Sidina Ali waxoon ne ko anta aqdal arabi yaa dàq atte ci arab yi Shurayh saxal na ay atte ba mu yàgg mu dindi atte yooyu di atte safaanam dem ba mu yàgg mu dindi ko di atte safaanam buñ seetee ci yi nga xam ne même alxuraan ci boppam yi mu saxaloon muy aaya yoo xam ne dara mën koo xali ko ci ñuy dégg l'islam ñu mel ne Sidina Omar ak Sidina Ali nag Sidina Ousmane ak Sidina Aboubacar ma ca seen kaw ak ñooñu ñëpp dem nañu ba jëfe leneen loo xam ne bokkul ak li aaya ji waxoon wal mu'allafati qulubuhum jooju nga xam ne ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ci l'islam bëgg ko di ko laajte ñu am yaakaar ci ne daañu tuubi ñu daan leen neexal di leen jox ci asaka yi mu dem ba Sidina Omar te loolu alxuraan ko wax mu ngi ci alxuraan ba tey Sidina Omar ne booba l'islam dafa néewoon doole di neex laata léegi dootu neexal kenn l'islam am na kàttan dootuñu jox mu'allafati qulubuhum dootuñu leen jox dara te loolu alxuraan ko waxoon l'islam dafa laaj jàng ba peeg ko fekk dañ koy peeg da nga koy jox sa dund da ngay nangoo gëstu da ngay jàng ba sa jàng noppi nga jox ko sa dund gépp mooy tax nga xam ko waaye doo jàng tuuti di ubbi téereb xadis gis ci lii daal di bëgg a dal ci kaw ay nit ne nangam ak nangam ak nangam du noonu léegi sharia li mu wax rawat na ngirum imam Malik mi nu nekk moo di ñaar ñu maanu teg ci seen bët wala ñu jóge ko ci ñaar ñu maanu ñu teg seen bët wala ñaar ñu maanu gis jëlee ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ca teg seen bët bu dee mbooloo sàkkatuñ ca maandu wala mbooloo jëlee ci ñaar ñu maandu lu mu ci doon boo xamee nag gannaaw nag ci lislaam dafay am xalifa boo xam ne day samp ay qaadi subaa yooyu ci dëkk bu nekk boo xamee ne ñaar ñi nga xam ne nee gis nañu weer wi ñëw nañu li ñuy wax tajriix ak taadil dafa am dañuy woo ñi leen xam laaj leen seen jikko lu ngeen leen xam ndax maandu nañu wala maandu wuñu ba ñi leen xam saxal nañu maandu lañu bu boobaa xam le nag ne kori war na wala woor war na mën nañ koo defee safara wu ñu taal ci kaw montagne mën nañ koo defee bali fetal yi ñu taal mën nañ koo defee ay sor xolle mën nañ koo defee ay fas yu ñu war di wër takk ca safara naan nga xam ne weer yi feeñ na loolu xam le ga rek waaye na fekk ne ñaar bu dee ñaare ko gis sart nañ ca maandu boo xam ne boo amoon sa alal attan leen koo dénk buñ la lebee nga lebal leen ndax da nga leen wóoru buñ la doyul ci sa alal nag waruñu laa doy ci sa diine loolu na mooy sa ci kaw sax foofu nga jeexale ci wax ne alxubaat ñoo daan am bu njëkk am na koo xam ne dafa bind ay alquran di laaj atte ba mu ne ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وأولئك هم الفاسقون وأولئك هم الظالمون bon mu ne ñett ñooñu yàlla wax na ko ñett yoon ci biir saar yi waaye kon lan mooy àtte ki nga xam ne fii dafa nekk ci réew moo xam ne réew mu layig la ña fa nekk ay julli lan loolu mooy seen àtte fama hukmu man ya'mal fil mahakim ñaara ba muy laaj atte jullit bi nga xam ne nangu na ñu atte woo ko ci atte tribunal yooyu wa ma hukmu muslimin yaxtakimu ila tilka almahakim ñetteel muy laaj la rëbb bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko rëbb ci ni waxee moom réew yi nga xam ne yi daal wala ala sati zakarallah aya ala dawlati am ala muwatin ndax mu ne rëbb boobu suñu wax borom wax ndax ñi gouverner ñoom lañ koy wax wala ñi nangu ñu gouverner leen la xanaa lim ne ñetti aay daal
ulaayika humul kaafiruun hum ulaayika al faasiquun hum ulaayika zaalimuun kon foofu rëbb yaakaar naa ne ñëw fi kon nag loolu daal la laaj ñetteelam ñeenteela laaj muy dafa bari daaj mën nga xool par benn benn waaw kon ñu commencé waat gàttal ko waaw lan mooy atte ñi jullit ñi nga xam ne kon dañuy atte woo ci réew moo xam ne rek kii la almaani la layig lañ daal pays layig islam dafa leeral li mu wax jullit ñi muy koor muy kori muy tabaski muy gàmmu nit ki na dem rek ba am lu ko wóor bu ko lii doyee rek ndax gannaaw amuñu koo xam ne moo taxawee mbiri jullit ñépp di ko àtte kenn ku nekk yaay sa responsable bopp na nga fexe ba li nga sukk rek nay lu la doy nay lu wóor loo xam ne nii fi nga ko jëlee attan nga faa dénkaane sa alal attan nga faa leble sa alal bu mu wóor la li gën a am solo nag mooy ndax naka jekk dëkk bii daana gis weer wi woor dëkk bee gisuñu ko wóoruñu te mosuñu koo def problème ñaaw ñaaw bi ci nekk moo di bëjoo bu ci nekk ak xasante ak ñaaxante ci biir jullit ñi mooy li yellul mooy li rafetul mooy li jëktul mooy li dul lislaam ñii jaar fii naan ñii rajo bi la ñuy wooral ñii naan ñii jaar fii naan ñii sëriñ si la ñuy wooral lu nekk ñi di ko wax yooyu la ñu war a bàyyi bu fekkente ne murid bi moo wax tiijaan bi ne nangam bi ngay wooral déggul la ko lislaam wax ak la ko yonente bi wax ak la ko sëñ Tuubaa wax ñu ne tiijaan la bu ne murid yi sëriñ bi la ñuy wooral déggul la ko yàlla ak yonente bi wax ak la ko Cheikh Ahmed Tidiane wala Alaaji Malik wax jullit ñi benn lañu nañ def seen bopp benn ñoo bokk diine gi te diine mooy li gën ci àdduna nañu yëgoo nañu soppante nañu miinante nañu xamante nañu jàppante seeni loxo nañu def benn bu ëllëgee yàllaay àtte jaam ñi moo xam ka nekk ci yoon ak ka ca nekkul gannaaw li nga tudd léegi ne gouvernement lay jullit bi kon muy jullit bi muy keneen kii leneen mooy responsable boppam na seet li ko doy muy ci te téye la miñam nit ci bu nekkee ca la ko doy rek wàccoon ak boppam gannaaw yow li ngay nekk bu ëllëgee ci biir bu jubee yaa koy jëriñoo bu dëngee ci sa kaw bopp ñu lay dal ki nga wax lu dul noonu it te baalu na ko bu ëllëgee ngeen daje bu ngeen dajee ñu seet ko kon mbir mi yomb na lu leer la lu leer la ku ci nekk nga ne jullit nga ak fa nga fa mën a nekk ka nga nekkal lam la wax nañ ko jéem a xam gannaaw bi nga xamee li yàlla ak yonante bi wax ba noppi nga seet li la doy nga nekk ca téye sa lamiñ te jullit bu nekk nga def ko mbokk def ko xarit def ko àndandoo xam ne yéen a bokk lislaam te lislaam yi lu gën jëf am na ñaareel bi waaw mooy dana aaya bi wax rek ulaayika humul faasiquun ulaayika humuz zaalimuun rek mooy même répétition loolu daal doon laaj ci affaire loolu la daan laaj bi waaw mooy ñi nga doon leeral rek moo xew na ci jamono yonante bi gaa ñi nga xam ne dañu daan attewu ci taaxuut ak yu mel noonu te lu yàlla atte ne fii ñu wàcc ko fii dem tànn lee ñooña ñoom ña koy attewu ak ñi leen koy atteel ñoom la alxuraan xas faasiqoon a xas la mooy saay-saay la zaalimoon mooy tooñkat la mooy li mu waroon a def defu ko dégg nga kaafiroon mooy nëbb na dëgg bi muur na ko al kafara mooy muur lay tekki muur na dëgg bi nga xam ne mooy ñi dëgg li ñu war a jafe wacc ko fi dem jëfe leneen ay xaste la yoo alxuraan xas ñi nga xam ne ñooy wacc dëgg bi dem dundal leneen taxawal leneen lu dul dëgg ak fu ko fi waaye defe ak la mu mën a doon ci forme bu moog loola rek yaa ngay dugg ca biir xaste yi alxuraan xaste xam ngeen ne alxuraan moom du xas jëmmi nit ki waaye la muy jëfe lay xas ba ci boo jàngee tabbat yadaa abii lahabin wa tabba dafa mel ne que Abu Lahab moomu nga xam ne nit ku dëng la woon ku bañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko ñàkk war ma koo xam ne fu yonent bi masaan jaar di waare mu topp ca naan wattu leen waa ji bu leen ko déglu de ab jabar la daf leen a bëgg a sànq day yàq seen bopp li mu leen di wax bu leen ci dégg dara kii saytaane la dégg nga ab jabar la def na nii day def nii day def nii kooku la alquran ni mu ko xasee képp ku jëfi Abu Lahab yaa nga ci biir xas wa Abu Lahab rek taxu koo jóg tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab imra'atuhu hammaalatal hatab mooy Ummu Jamil fii jiidihaa hablum min masad melo la alquran di nocci jëmm ja ko représenté ci jamono booba mu wone ko ca loolu la waaye yemul ci jëmm ji képp ku jëfati jëf jooju rek yaa ngi ci mu mel ne ulaa'ika humu zaalimuun ulaa'ika humu faasiquun ulaa'ika humu kaafiruun ila axirihi kuy laaj ne
فوجد عبدا من عبادنا أعطيناه رحمة muy laaj kan mooy boobu abdu bi suñu doon wax foofu muy laaj itam aaya ban ismullahi al-azam la ko fa jox buñ toppee aaya فوجد عبدا من عبادنا آتنا رحمة من عندنا وعلمنا من لدنا علما xam ngeen xista bi lu siiw la moo di Seydina Xadir ak yonent Yàlla Muusa yonent Yàlla Muusa ku nekk xam na ne yonent la bu bokk ci ulul azmi mooy juróom ñi gën a foor Seydina Xadir du woon yonent jaam la bu suñu borom xamal xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni bi Muusa toogee ba suñu borom am ak moom junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa lu dul jeex ba mu gëm ne amul ci kaw suuf kenn ku ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci nit ñi ci àdduna mu ne ko boo bëggee yokk xam-xam demal nga seeti boo demee ca Majma'ul Bahrayni am suuru fi ñaare fi géej gàg dex ga daje da nga fa fekk daan ne sama jaam ci sama jaam yi boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne boo demee nga wax ak moom Seydina Xadir la xeet sax bu gudd la bu siiw la soxla ma di gis lancé téere yi bu fakk loolu yëpp nee ñu Seydina Xadir la muy laaj ba tey ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan mu ne qalilan jooju mooy lan ak ci ban waxtu lay nekk mu ne nga leeral ko qalilan jooju alquran moom firi na ko nisfahu aw qismahu qalilan aw zid alayhi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli yor dafay lu war ci moom bu ci keneen farata keneen ko bu mën a doon ngëneel la rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye tuyaaba bu bare ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag suñu borom nag inna laka fi nahaari sabhan tawilan wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan yonente bi suñu borom daf ko chargé ay mission yu diis yoo xam ne bu mu dikkee ci jamono dafa mel ne que fukki nit la mooy xaadi yi nga xam ne mooy atte fépp fu litige amee mooy général bi jiite guerre bi te xam nga guerre yi nga xam ne moom ci boppam guerre na ko ci bi mu nekk yonent bi mu fi jógee kenn xamul ñu toll bu ci nekk boo koy jiite yi bu mu yeble mu rek moo koy jiite mooy nit nga xam ne mooy waarekat bi nga xam ne fu musulman yi toog fu ñu bari muy jamonoy guerre muy jamonoy jàmm moo leen di waar mooy jàngalekat bi nga xam ne alquran moo ko jàngale ba mu mat di ko tàmbalee ci fatiha ji mu tàmbalee ba ci suratu naasi lépp moo ko xamal nit ñi moo leen ko jàngal moo leen ko dicté ñu bind ko te ci moom lañ koy tari mooy itam borom kër bi nga xam ne mooy toppatoo këram nit ñëpp di toppatoo seen kër ba dara du ko manqué lépp loo xam ne nit a nga koy liggéeyee ci jamono mu boole ko yëpp di ko def boole ko loolu lépp du dox digganteem ak yàlla benn tarfatu aynin suñu borom nag ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan am nga ci bëccëg bi féey bu gudd maanaam yaa ngi lab ci biir soxla yi ma la teg nit ñi ngay lijjanti di leen teg ci yoonu jub di àtte ñi nga xam ne ñooy layoo di xare di yee nit ñi nga xam ne di tontu laaj yi yahud yi di laaj yi nga xam ne ñi ko lëntale dañ la koy laaj fenn fu nekk nga war faa dem leeral la fa nekk seeti képp kuy yàq nga dem fa wane li muy yàq jéem a fanq yàq ga loolu lépp mu di ak féey bu muy féey ci mbiri àdduna boo xam ne bu doon nitu kese day dox digganteem ak xalaat yàlla waaye loolu lépp mënu la tax mu fàtte wala mu sàggane yàlla lu toll ne tarafatal ay waaye lu ci mën a doon da àgg gi mu àgg ci suñu borom naqam boo xam ne kenn àggu fa yàlla tax mu ne am naa ci jamono yoo xam ne laa yasauni fii xayru rabbi mu xajewuma fi dara lu dul yàlla am na jamono yoo xam ne xajewuma dara lu dul yàlla nga xam ne ni nga xamee ne nit ki bu nekkee ci li ko gën a far ay nit ñëw di ko yàqal ni ñu koy gêner noonu la lu mu doon rek noonu lay mel fi moom lu dul yàlla rek daf koy gêner ci diggante yooyu nag mooy jamono yi nga xam ne dana jox delloo ci genn anam yi nekk digganteem ak yàlla ndax anam yëpp digganteem ak yàlla la woon moo di mottali yónent bi ñu ko yónnee jàngal nit ñi yar leen xamal leen yooyu yëpp rey ñi ñu war a rey dàq ñi ñu war a dàq tiital ñi ñu war a tiital loolu lépp ci yàlla la woon waaye dafay am jamono yoo xam ne dootu xajoo lenn jënn jëf judul xuus ci boromam ba suux ca loolu dafa cee dugg qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan maanaam min an-nisfi qalilan aw zid alayhi yëpp war a fil Qur'an tartilan ci julli gi loolu mooy. mu nekk na ci nopp question bi ñu may sëñ bi am na ku bëgg a def benn part boo xam ne dafa am leneen lu mu bëgg a laaj wala lu mu ci yokk rek dafa am koo xam ne dafa ne nga defal ko mu xaarana ci aaya bi yàlla wax comparaison ñaari wax yi benn bi alquran la mu xaarana ak benn bi alquran inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha والحديث الشريف اعملوا وكل ميسر لما خلق له والفرضية القائلة هل الإنسان مخير أم مسير أو مسير شكرا نتيجة على بن
inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha ak hadith bi mu koy defal i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. waaw doomu aadama yëpp ñu ngi nekk fi qabdati rahmaani luy doomu aadama ak lu dul doomu aadama nit ak jinne ak malaayika ak bahima ak seytaane lépp yàlla nii la ko téyee lépp ma min dabbatin illa wa akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum yonent yàlla Shuayb xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim ñun mboolem yonent yi suñu borom daf ñoo digal ñu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom yonent boobu de wakkilu bi mu wakkilu ci boromam xam ne moo lépp a ngi ci dogalam ak ci coobareem ak nam ko nammee lay lépp di doxe te dara du ca fëcc loolu xam na ko xam ngoo xam ne soxlawul mu di ko di ko xamle lu dul ñi muy waxal lay bëgg a jàngal ñoom lay leeralal ñi nga xam ne noonu la suñu borom noté ci suuf comme ni mu noté ci kaw noté ko fépp maa min dabbatin illaa aaxiduhaa bi naasiyatihaa won ne moom ci kooku la bàyyee mbiram moom la bàyyee léppam mu ne i'malu fa kullun muyassarun jëf leen kenn ku nekk la nga xam ne moo tax suñu borom bind la jàppandi la na la ko benn yonent bu ñuy wax Uzayr dafa mas ne suñu borom tabaraka wa taala bokk nasar day mooy na bi ko doon soor tëj na ma def na ma jëf yu sew yu ñaaw yu naqari toroxal na ma sewal na ma mettital na ma xiifal na ma maral na ma suñu borom ne ko waaw bu géej gi ñëwoon ne la man daal fii ma nekk dafa xat dama bëgg nga may ma place bu gën a yaatu sama ndox mi mën a baawaan bu baax sotti ko aajo woon naa ko te mënu ma koo ñàkk suuf si ne la man kat waay dama xat dama bëgg nga yokkal ma place bu yaatu ndax géej gi rëy na li mu amee ma ëpp li mu am moo ëpp li ma am ku ñëw rek ñooñu wax la na ngay def mu ne géej gi kon ma ne koo kat li nga xam ne lii moom la la suñu borom wërsëgaloon ci yaatu war na la doy ndax boo ko weesoo da ngay dem ci domaine keneen nag yow suuf si itam moom itam danaa ne ko yow itam kat mënu ma laa yokkal dara ndax kon damay fab ci géej gi wala ma fab ci yow wala ma fab ci keneen di la jox te yàlla kenn ku ci nekk joxoon na la mu ne ko nag bokk na sar boobu kat dama ko moom it loolu muy def cëram la maa ko jàppandilal may ko maa ko may nguurub adduna may ko mu mën a jëfandiku ci yow mën a jëfandiku ci sa morom loolu ak mayama yàqu ci sa may dara yow itam sama diggante wa li ma la defal te defal ma ko bari na mu dal di xam ne kon waa ji nga xam ne yàlla dafa def moom mën la wala moom la ëpp la doole def la lii du caagi ni dafa not yàlla ba yàlla mënu ci dara mu def ko déedéet yàllaa ko may loolu wala dana ko jël ba mu jeex tàkk waaye du tee sa wàll da nga ko jël loolu bu mu la jaaxal yow may nañ la liñ la may mënu la yokk mënu la wàññi ko yàlla pare na waaye dafa may sa morom te lim la may nag boo ko yokkee wàññi sa morom te waruloo wàññi sa morom kon moom itam li ma ko may mu war a mën a mbugal nit ñi ëpp leen ak yàlla may ko loolu lépp nga bëgg koo xañ sama may ko xaqam la maanaam ndax maa ko may kon maa min dabbatin illaa wa aaxidun bi naasiyatihaa ak inna rabbi ala siraatin mustaqimin loolu dafa bokk ci lenn ci aspect anam yi zahir yi ñu ko mën a firee dafa yaatu kon doomu aadama bu ki xam yàlla dëgg borom al ilmu laduni borom maarifa day xam ne jaam bu nekk am na lu ko suñu borom may même bu dee tooñkat même bu dee ku am lu kenn amul wala mën lu kenn mën séddale bu yàlla séddale la te bu fekkonte ne jéem dal nañ koy wàññi ngir jox keneen daan dal def maanaam équilibre bi nga xam ne moom la yàlla def ci bindeef yi ni mu ko bindee daan rompre équilibre boobule te kon adduna bi secret yu bari yoo ci xam ne xajoon na dootu xaj yenn yu bari yoo xam ne liibaroon na dootu liibar yeneen yu bari yi nga xam ne ñi ko yàlla bëggee woon da nga ko bëgg a walbati kon nit ki bu xamee yàlla rek day xam ne yàlla moo bëggee nii ak borom kër bu moomee këram di ko jaxate ana keneen ku ko mën a lijjanti kenn mënu koo lijjanti yàlla nii la bëggee adduna bi demee ne nii mu mel la bëggee mu mel ko ñu la koy tegtal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ñii xew yëpp ba saa di taxaw kon suñu borom arrêté woon na lépp ba noppi kon noonu daanaka dugaan na ci xel insaan mu xayar amul sayar waaw ba tey loolu itam al insaan mu xayar amul sayar warante wu yàgg la diggante mu'tazila ak ahlu sunnati xam ngeen ne mu'tazila yi espèce philosophe la ñu yoo xam ne xel la ñuy wee lu xel nanguwul dañ koy taawil ba ne nangam rek la mën a demee buñ ko mënul a weddi ahlu sunnati ñoom dañoo gën a sàmmonte sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wote kon ay position ci masala yu bari
mu'tazila yi ñoom ñu ne doomu aadama libre na yàlla may na ko kàttan ak liberté lu mu bëgg a def ko bu dul woon liberté boobu mu am bu defee bàkkaar bu amul woon liberté bu defee bàkkaar yàlla du ko mën a jàppee ndax dañ naan ko yàlla ko sant sañu koo bañ te kon tuyaaba ji mu amit ci jëf ju baax bi dañ naan ko yàlla la ko sant sañuloo ko woon a bañ amuloo ci benn mérite waruloo koo def noonu la mu'tazila wax ñu ne nag yàlla moom gannaaw ku maandu la may na doomu aadama bi kàttan goo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def lépp nga aju ci kàttanam ndax yàlla bi mu bëggee ak jëfi doomu aadama ci waronteem la ko sàkkal xel sàkkal ko kàttan sàkkal ko ay cër sàkkal ko xol mu am ay bëgg-bëgg am ay bañ-bañ di yëg métit di yëg xiif di yëg mar di am bànneex loolu lépp xam ko. am na benn jigéen buy laaj mu ne ndax jëkkër mën naa ràmm jabaram ndax alxuraan indi na ci tegtal. loolu sax de gaaw fekk na nekk si biir laaj boo xam ne tàmbali woon naa ko waaye ba tey loolu lu intéressant lu ma tëddee amul sikk gis nga ku jàng bu baax lislaam da nga xam ne xarit tax dana ramu xarit ndey dana ramu doom dana ramu ndey jëkkër dana ramu jabar dana ramu jëkkër mag dana ramu rakk dana ramu mag kenn ku nekk am na daraja joo xam ne boo ca àggee wala la la yàlla may wala la la yàlla ruse mën na laa ramu ku jàng alxuraan jàng xadis xam ne ramu moom lu ama am la xadis bu la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk li nit ku nekk àjjana sëpp xool waa safara gis te koo xam ne ku ko xàmmee la woo ko ne ko ndax xam nga ma mu ne déedéet yow de bis sàngam dox nga ba mar nga fekk ma ci kër sàngam nga ñaan ma ndox ma tan fa ndox may la nga naan ba mandi ndax doo ma dimbali nga ñaanal ma sa borom comme yow gërëm na la ba dugal la ci këru teraanga ji ndax nga sarax ma defal ma ko ndax mu génne ma mu ne ko coobareel suñu borom nag mooy mën a not lépp dara mënu koo wëlbati suñu borom moom lépp lay dégg mu ne ko kay ci teraanga jooju nga ko defaloon te muy sans soppe nañ la génn safara nga ñëw àjjana loolu nagam loolu day am yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk li na toog na ba mu yàgg mu ree ñu ne ko looy ree yow rasul yow yonentu yàlla bi yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ mu nekk yowmal xiyaam jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese jëfam borom xaq yi ñëw di laaj seeni xaq muy fay xaq yi di fay ba deseetul dara benn waay taxaw ne ko am na nga ma xaq joo xam ne faaw nga fay ma ko mu ne ko deseetuma dara nag dara laa deseetul fi ma nekk mu wàññi ko ne suñu borom kii na ma fay suñu borom ne waa ji yow fayal kii daf laa ameel mu ne ko man de wax dëgg yàlla amatuma dara sama borom mu ne ko waaw amatul dara mu ne faaw mu fay ma de man baaluma ko suñu borom ne ko téenal moom miy fayu mu téen mu ne ko loo seen mu ne ko réew yi rafet yi ma seen ak kër yi ak building yeeg gratte-ciel yeeg jardin yeeg rafetaay beeg xet bu neex geeg yooyu daal moom waaw ban malaayika mu tedd ko moom wala ban yonent bu la jege moo ko moom mu ne ko loolu dama koy jaay rek ko mu ne loolu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man am naa njëgam mu ne ko waaw man ñu deseetul dara ba ñu topp ma am ñu borom xaq yoo xam ne amul lu ma leen fayee mu ne ko njëgam daal mooy nga baal sa morom mii sa mbokk mii nga ameel xaq te mënuloo koo fay mu ne bu ma ko baalee moom kër gi ko waaw mu ne ko baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana kon yërmande suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa subhaana lillazina yattaquna waaye dafa baawaan ram ku koy sikki sàkka borom xol bu gumbo nga alxuraan saxal na ko hadis saxal ko ram nag du lenn lu dul ku àgg ci foo xam ne daraja joo xam ne suñu borom sopp na la wala gërëm na la terale la nangam hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci raaya boo ko jàngee wa fihi qaala nabi Usmaanu yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqqahu naaru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne Usmaan keroog yawmal xiyaam juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la ca nga war a dugg dana leen rambu xam ñu dul Usmaan doom ju ay waajuram gërëm sax dana rambu borom xam-xam yi daañu rambu jaamukatu yàlla yi daañu rambu malaayika yi daañu rambu yonent yi taxul ñuy wax awliya yi daañu ulama yi daañu rambu ñoom ñëpp daañu rambu lépp lu ñu saxal la ci ay ahadis loolu mu amul benn sikki sàkk jëkkër rambu jabaram du dara fekk nag jëkkër jabar bari na ay lëj yu si nit ñi di ko waxee noo xam ne demee wu ni lu mat a leeral la jaamu jëkkër kenn du ko wax jaamu moom yàlla dong lañ koy def lu ñuy def jëkkër topp ndigalam nan la demee lu ñu war a xam ne jamono jii ñu toll njaxas li bari ñu ne jigéen ak góor yam ñu ne ñooyam xaq dëgg la sax ñooyam mosu ñoo ñàkk yam lislaam daf leen way man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen
fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex àllaaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lim jëfoon fay la gën a rafet lan la ñun dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex àllaaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lim jëfoon fay la gën a rafet lan la ñun dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj soxnaan si ñëw di ko mar ba mu set tax du tax mu jot xaqam boo gisee ca ba jaam di am ñu naan jaam bu liberté lu mu jaamu yàlla yi day dem laaraaf waaye du dem àjjana li ko waraloon moo di am boo xam ne sos dawalul jàpp ko du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc loolu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi faat ci ñoom ay bakkan yóbbu seen jamono seen temps bu bari yàqal leen lu bari yàq seen mbay yàq seen commerce rey si ñoom ay bakkan ñu gañe leen ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre indemnité de guerre ñu war koo def ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njëriñ te suñu borom sant ñuy am jaam yi ñu def leen ni seen bopp bañ leen a teg lu leen at bañ leen a réeréelu ci seen kaw ñu ne nag xaq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom bala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko wala mu jënde ko alalam mu daal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk wala mu dem yoonam xaq jooju te fayu ko ba mu daataan dem wala mu waxaale moom ba la nga xam ne ci lañ jiboo pour mu jox ko mën a libre defu ko xaq jooju mooy xaq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur ñi mooy xaq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko kon jigéen am na avantage bu góor amul góor dana naafile ba bëgg a dee xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko dana def ay farataam muy julli muy koor muy lu mu doon xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis ne ida sallat almar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa hafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati yawma alqiyamati tadxulu min ayyiha sha'at jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram wattu boppam xam ngeen lim ci jublu topp jëkkëram bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti taxawaayu jaam ñi yàgg njàqare tiis jànkonte nit ñi ñu ubbil ko bunti àjjana mu tàbbi bu ko ca soob kooku góor amu ko jigéen rek ko am waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel am na lu ko tiis ci bopp bi moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu dootu ñu ko mën a dégg waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp moom jaam ñi te moo wàcc alquran kon li mu wax faaw nu jàpp ko jigéen ji du jaam ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee lu jigéen ji dundee lépp lu muy woddoo soxla yu mu am moo ko war a faj ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché wala xaleel wala mbir daan mu koy fay mu war ko fay mu di ko duggalee marché moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy getee gannaaw loolu itam war na ko wormaal ay waajuram ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay yoon tas na sëy bi bu demee ca xaar bu ñu tas ko waxtu feebare yaa ko war a faj waxtu amee soxlaam sa soxlaa nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp wala nga jàppe ko lu ëpp ni nga jàppe sa bopp ni nga ko war a terale war koo terale ay waajuram moom itam mu war laa fonk war laa teral war a terale sa ay waajur loolu mooy tax dund bi neex boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie l'islam deful lu dul toléré ne santaanewul du obligation néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam déedéet dafa toléré rek ngir loolu te mu ko seetee itam divorce bari trop ngir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop l'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante xam ne ay circonstances day am bu amee ba nga xam ne lii mënuloo koo ñàkk a def teg na ci ay charte na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow na fekk it muy loo bëgg fekk itam muy loo xam ne lii kat
yow am na xarab maanaam bu tax nga def ko sart yooyu yëpp na mat nga def ko te bu fekkee ne nga tëlee ko boo ko defee ci lu xaraam nga nekk boo mënee itam ñaar mu am lu ko waral ba nga def ñaar nga wees ko dem ci ñett ngir sa bànneex bopp it da nga ci am bàkkaar ba muy àgg kon l'islam dafa prévoir li ci doon ni ma waxoon sànq ne bato bi prévoir nañ lépp lu ci am yàlla mi xam jaam ñi xam seen biir ak seen bitti xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara moo def waaw xam nañu li ñu tuddee incompatibilité de l'humeur incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo seeni tempérament maanaam seeni jikko mënu la ànd loolu l'islam prévoir na ko buy jagg prévoir na itam jigéen bi am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy juyir góor gi itam am melo woo xam ne dana naqaree supporter tout le temps wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale yooyu yëpp bi ci nekk dana waat xam nga buñ seetee ne buñ demee ci kaw bi ci jamono yu passé nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ko fii amul woon mën nañ ne polygamie am na raison d'être même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru gi am na yoo xam ne polygamie day nekk un bienfait social mu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari jigéen ñi néew jigéen ñi bari góor ñi néew nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel du am kenn koo takk ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoon sa gi saraxu léegi yooyu jigéen ñi bari fi ñoom ñëpp ay taxawaalu mu jur musiba l'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème l'islam ko ci jiir dañ koo jàngul nag xamuñu ko jéem ñu ko seet loolu rek a ci nekk. jërëjëf comme gannaaw ñu organiser waxtaan yi nee nañ 2 heures lañu bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom waaw 1 heure et quart. waaw léegi waaw léegi suñu taxaw na sonn dafa amoon suñu mbokk boo xam ne suñu wax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi bu ko defee itam ñu mën a mayaale sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñoo jëlaat juróomi laaj wala juróom benn. mën nañ ma libéré. sëñ bi mu leen wala man leen ma ñaan bokk benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma ndax dëgg aw ma temps tey non seulement sonn na waaye aw ma temps yi ngay indi benn laaj rek ma tontu daal di dem. waaw comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne ci daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen lu dul noona ci biir loola nag mi ngi woor mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéen itam loolu mu defoon dootu ci dellu mu bëgg nga wax ko loo xam ne bi moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jégal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu. accord lii la bu fekkee na nga am ngant kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare da ngay fay rek amul sax bàkkaar doo ci jéggaloonte bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut te muy loo xam ne du ngant yaa ko tey yow la neex rek nga def ko kaafaara daf koy daal di war kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu daf koy daal di war a topp kon laaj na kaafaara ak jéggalu jéggalu moom xam ngeen ko tuub moom ak ñetti sart la am li nga defoon na nga ko rëccu mu naqari la fas yéene dootoo ca dellu mukk dootoo ko defati loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko kaafaara nag xam ngeen ko kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am bi ci gën a jëriñ nit ñi rek moo gën kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lelee juróom benn fukki miskin yi nga jox leen ko ne muur waxuma saare muur mudd nii boo ko mënul nga goreel jaam te ba jaam kooku xam naa ne mën nañ ko éliminer bokku ci ndax boobu itam moo ci tegoon ndax njëriñal nit la mën na am njëriñ bu mujj li mooy koor gi woor ñaari weer ñu toftaloo nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay sàmbaliwaat da ngay sosaat kooku moom yow rek lay jëriñ yow mi woor waaye jëriñul beneen jaam moo tax ñu mujjee ko kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala yu mu doon soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar ndax suñu borom la ko teggil noo ko waxee ci aaya ji fa'idatun min ayyaamin ukhar da ngeen di fay rek dégg nga faman shahida minkumu shahra falyasumhu wa man kaana mariidan aw alaa safarin fa'idatun min ayyaamin ukhar yuriidu llaahu bikumul yusra wa laa yuriidu bikumul usra wa litukmilu iddata kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàggu leen dem ci yeneen itte waxtaan wi melul na ma ko bëggee ndax wéruma
te toogaay bi xaw na yàgg ci man sonn naa am na ay yitte yu bari tey sax dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am ndax dañ ci amoon beneen programme boobu yàlla fank ko ba tax na itam teewlu xel dama ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon awma ko waaye ñu sant yàlla ci ni mu jàppandil ba nu def ko léegi li ñuy dénkaani moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la yàlla du la fàtte waaye daf lay fàttal day mel ne ku la fàtte kon nag nañ nit ci jiital diineem ci li mu doon na yéene bokkum jullitam mu doon rek li mu yéene boppam na xam ne adduna du dara ku nu ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc rek bu saxal tawxiid mooy jëriñ keroog doomu aadama jëf ji rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawe morom keroog nee ñu tayeel jarul ñàkk bànneex jarul gàcce adduna jarul àllaaxira ñett ñooñu ku ci jëne lenn ci ñett yooyu rek da nga toog bëri ci ko yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur te da nga rëcc ci loola le te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg l'islam mooy diine ji yàlla nangu inna diina inda llahi l'islam nee na wa man yabtaxi xayra l'islami diinan falan yuqbala minhu ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon tànk suñu borom du ko nangu de mil olar du dahaban du ko nangu te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen te mbugal ma te nga mucc bi doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee xam ngeen ne foofu tiis na koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey sa baay sa doom say xarit say jege ñaale say am di jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen te nga mucc nga nangu doo ko gëmee booba tiis na trop asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu waaw ba tey nit ñaa waaw mun ñoo toog tuuti di ko doon bëgg a def benn Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou nga nee na nga ñaan بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بنا